incha allah balaa may wéy dafa am ñaan bu ma bëgg a joxe ku ko mun boo demee nga def ko yàlla dina def jàmm ku ko munul it doonte jar na nga génne sa xaalis sa ñaq nga jox ko benn taalibe mu def ko mbir mi du sama wàll du sama wàll bu jéggee dayoo danga ci am wàll bopp buur saa su néewee bopp baadool la ñuy bënn kon ngeen bàyyi xel ci ñaan bi ci alquran la nekk juróom-ñaari saar mi ngi ci alquran lépp sabbal la tàmbale juróom-ñaar du hasard de asamaan yi juróom-ñaar lañu suuf si juróom-ñaar la kaaba gi boo koy wër juróom-ñaar yoon nga koy wër booy daw diggante safa ak marwa juróom-ñaar yoon nga koy def saar yi nga xam ne ñoo tàmbalee sabbaal bi ci njëkk mooy subhaana allazi asra bi abdihi subhaana mooy sabaha ñett téeméer la ak fukk mooy tolloog baatu yàlla bi ñu tuddee nasru mooy ndimbal nuun juróom fukk la saat juróom benn fukk ak juróom fukk boo leen boole muy téeméer a fukk raaba di ruubi ñaar téeméer la bu ko fekkee muy ñetti téeméer ak fukk yéen a ngi dégg bu baax sabaha siin bi ñetti téeméer la baa bi ñaar la xaa bi juróom ñett la gis nga yàlla fi mu leen boole ci izaa jaa nasrullaahi gis nga fa sabbih kon nasara dimbale na ak sabaha benn lañu te saar yi tàmbalee sabba tasbih juróom-ñaar la subhaanallazi asra sabaha la subhaanallazi asra bi abdihi lala min al masjid al haram ila al masjid al aqsa saar boobu mooy suratul israa am na yusabbihu lillaahi am na sabaha lillaahi bi mujj nag mooy sabbisma rabbikal a'laa gi nga fële Muusa la ko yàlla tàmbalee wa aataynaa Muusal kitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani Israa'iil waaye bu mujj ga it ci sabbisma rabbika yaa ngi dégg yàlla naan inna haadha la fi suufil uulaa suufi Ibrahima wa Muusa ci Muusa la ko tàmbale ci Muusa la ko mujjee te juróom-ñaari saar lañu nga jàng ko juróom-ñaari yoon boo munee ba munal nga ko sa bopp bul bàyyi lim bi bekkeero yàlla di jeexal mbir mi tàkk rek bu fekkee sa doole njàng tollul foofale boo ko defee benn sax wàccoo nga wala nga jël sa alal jox ko nit ne ko jàngal lii ngir ñu am jàmm mbokk yi bu jàmm amul musiba dara du ñor de kon dégg nañu njëriñ googale yal na ko yàlla barkeel yaa rabbi njaboot gi xam nañ ko ku ko sa xel nangu jàppul it boo leen ko laajee dinañ la ko wax nga defal ko sa bopp boo ko munee waaw boo ko munul nga joxe ndigal ñu defal la ko incha allah da nga mucc sa njaboot dana mucc boo muccee te sa njaboot muccoo sa njaboot bu muccee yow muccoo musiba gën a amaat nga bàyyi ay jirim dong ci kër gi seet leen ñaata nit ñoo dee ci léew libi di dóorante ay bal rek ay nangamu weer seet ay char de combat ci biir dëkk muy jam rek di daaneel ay juma di daaneel ay jàkka yàlla bu loolu dikk fii mukk abadan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon biir maa ngi noonu la yàlla na ko yàlla barkeel njël dafa jegeñ moo tax ma jox leen loola le ngeen dem ak moom guddi gi dafa ñoo jàpp ndax ne ko njël gi soreetul bu doon sama sago la danaa sori lool waaye lii la yàlla def suñu cër danaa wéy tuuti rek ma jox noddkat bi mu nodd bu boobaa
ñu xam ne lii la yàlla def suñu cër incha allah yàlla barkeel na ko kenn ku nekk nekkuñ fi di gërëmaate président de la république ministre premier ministre ministre d'état nangam directeur wala sénat président sénat conseil économique et social lu kenn xamul yàlla dimbale nañ ñun neen soomaa soom ñun ñoo dajaloo ci tànt gi daal di bàkk Seydina Muhammad kañ yàlla doon nañu gor doon nañu ay gor moo taxoon ren ngeen dégg may wax ci jumaa ji mu jigi ma naan ku doon andi juram na ko delloo ku doon andi cere na ko delloo ku doon andi xar ak béy na ko delloo enveloppe bi daayira yëpp dama leen delloo seen alal ma des ak yàlla may gor sama waajur moo mujj di wax ne bul dàq mbooloo julli di am na ku bëgg a jaamu yàlla te xamul nu mu koy defee mu ñëw nga jox ko xeetu yonent bi ne may leen loola le waxu waajur foor na lool waaye may delloo rek enveloppe yooyu dafay mujj a doon loo xam ne kenn mun la ko wax lii man maa ko joxe nangami saaku yi man maa ko joxe sa bàmmeel ngay liggéeyal boo ko joxewul ci Muhammad nga joxe ko ci seytaane ñu tëddee la drapeau nga daaneel fa ay saaku ceeb waaye doowul leen nit ñi damaa seexlu seen alal déedéet man maa bëgg bés may ñibbi yowmal qiyaamati ngeen may gunge fekk maa ngi set fekk maa ngi sell fekk bés bu ngeen tiimee sama bàmmeel naan yow yàlla ci sa barke jaam bi fekk fi ma nekk ci biir nekkuma ci ay jooy te lii falaa bu mu am yéen nag ma gunge ak laa ilaha illallah ma ñëw ci tànt bi ngeen nag ma gunge ak laa ilaha illallah ma dellu ci kër gi bés nga ñëw dëggeen ma gunge ak laa ilaha illallah bàyyi ma foofale ak zil jalal wal ikraami man dong ma weeto sama jëf neexul nopp kenn ci yéen waaye wallahi lii foog dafay am rek sëñ bi kat nelaw na wala sëñ bi jiitu na lu ngeen ci mun lu ma ci mun Abdoulaye kese la waaye yéen Abdoulaye kese ñun ñëpp yàlla moo ñu fi andi yàlla googu moo ñu fi jëlee li may digal sama bopp te di leen ko digal mooy ñu topp yàlla ñu ragal yàlla bu ñu kalle suñu diina lii àddina la fii lay yem rek képp ci jaamul yàlla bés boo wéete ci sa bàmmeel yow kenn da nga xam ne yii ay caaxaan rek la sa oto dafa lay yóbbu dellu si keneen di ko dawal loo ci mun sa 4x4 bi moo lay yóbbu sëg ya doo ci mun a dugg sax dafa lay gunge rek waaye ci yaa ngi dugg ci oto doxul jàmm bi walla fa koy tuddee noonu la jàmm lay dox kay kon na ngeen fa gën a farlu bu leen lekk lu leen lewul bu leen musa def loolu la na ngeen lekk lu sell sa malaan bi nga sol lewu la sa kër gi nga tabax alal gu araam la sa fauteuil yi nga toog alal gu araam la li ngay lekk lu araam la waaw fooy ñaane yàlla di ko nangu bu njëkk benn mag dafay jàng benn faatiya mu aar réew lëmm réew yépp am jàmm léegi da ngay gis doomi aadama ñu dajaloo nga dégg wàcce nañ fa téeméeru kaamil wàcce nañ fa juróom fukki kaamil du ci yàlla di ñu karwaase rek du ci kaamil bi ñi koy jàng ñoo sellatul ñi koy jàng ñoo yiwatul ñi koy jàng ñoo yéwénatul léegi kenn talatul ay journal moo lekk ci loxo nit ñi dégg nga candidat diw li mu wax lan la wax bila fayda dégg ngeen diw nee na du wàcc diw nee na moom dafay yéeg lii rek mooy actualité léegi fàtte nañu téye kurus bi di jéggalu yàlla ci suñuy bàkkaat bàyyi nañ jàkk yi léegi ñu ngi ci mitin yi waaw aljuma sax am nañu ko dematul ngir caaxaanu àddina yi lii dafay dakk de boo ko dakkalee yàlla dina ko dakkal
boo ko dakkalu yàlla dina ko dakkal. nañuy set balaa ñu ñuy sang set, nañuy dem ci jàkka yi balaa ñu ñuy meeb yóbbuñ ci jàkka yi, nañuy saraxe balaa ñu ñuy saraxeel, nañuy wàcce ay kaamil balaa ñu ñuy wàccel ay kaamil. lii buñ ko defee bés bu ñu dajeek yàlla duñu jooy duñu tiisu duñu naqarlu. waaye boo ko deful booy ñëw bàmmeel dafa ne dikkal li nga jiitaloon ci ay jëf yaa ngi ciy dikk tey. démb yaa doon xàqataay sama kaw, tey nga jooy sama biir. ñu lay sotti suuf si di la ko sotti ba nga ne mes ne menten, ñu lay bës di la bës, jël ay dëg di la ko teg balaa ay kaña di la gas wala balaa xajj di la gas. nan loo doon tey? néew kese nga doon, dootoo dara. ñu fëgg seen loxo ba mel na jeex na, suul nañ la, fëgg nañ seen loxo dellu nañu. tey nag boo jëfoon lu baax muy kàmb muy dër ci dëru aljana yi, boo jëfoon lu bon muy kàmb ci kàmb safara yi. yal na yàlla musal ci loolu yaa rabbi. na ngeen jëlaat sikar tuuti ma jogaat ñu jox noddkat yi mu nodd insha allah. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ci leen mu ngi delluwaat sant yàlla bu baax a baax. mais di sukkaat ci mag kanamu mag yàlla bi. nee ñu ko ñaanu yépp yàlla def na ko. ne alhamdulillahi rabbil alamin. ne daaw muy gàmmu. ne boole wudoon bokkam ñi fekk ren. ne bu xëyee rek. ne dana téye ne du yendu. ne gannaaw dem wuy ji boromam. ne bu yendooy tamit. ne dana téye ne du fanaan. bu guddee it. bu ko njël fekkee àdduna da koy bett. ne saa su ne mu ngi waajal boppam. ne mu ngi ñaan boromam bu mu naagu mukk. li munta nekk rek. ne dina rafet njortu ci yàlla. ne waaye day téye rek ne bañ koy àndi àdduna tàgguñu ko. ne buñ koy yóbbi duñ ko tàggu. ne mu ngi sant yàlla fu mu ak numu ak saa su mu doon fu ko yàlla def rek baax na. ne dundam yépp ci jàngale la ko def. ne bu mu nekkee fukki at ak juróom dem ci fukki at ak juróom benn. ne yàlla dimbaloon na ko. ne daawu doon delloo téere. ne téere bu ñëw rek dana ko jàngale. du mosa bu mu mosa jàng ak bu musul jàng. ne yàlla moo defoon loolu. ne du ngóoram du mati-matim. ne yërmande yàlla la gi di jëm ci jaamam. ne ba tey ji mu ngi jàngale. ne bara muy ñëw ci borom aajo yi dana jàngale ba téere yi fa nekk yépp jeex mus doog a ñëw ci borom aajo yi. ne lii rek mooy dundam. baagante ci xam-xam baagante ci jaamu yàlla yi. ne sang bi ne moom génne àdduna ne du ko sonnal benn waxtu. ci yàllay kese lu dul yàllay kese moo yem ci moom.
alhamdulilah nee na mu ngi leen di ñaanal ne saa su mu doon rek nañu nangu ko gëm ko ne xam ne benn jaamu yàlla bu ñëwoon àdduna la matale la liggéeyam woo na ko ne lii kepp la kenn mu déranger kenn ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ne kenn reyul ku dul yàlla maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah kitaaban waajalan sang bi nee na ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ne xalal nañu yoon bi jàngale na bind na ay téere ne lii dong la ne dénkaane nañu digle nañu tere nañu ne li ñu mën a doon jaam yi jéem nañ ci lu bëri bëri ne yàlla bu yàlla tas yaakaar yi ne yàlla bu mu gis ay jëfam ne jëful dara ne ki jëf yàlla kese la ne dafa jaar ci loxoom mu jotale ko jaami sang bi nee ne yàlla doole jaami ne bu ñu jaxasoo mukk ne nañu doon ay nit ñu wér doon ay nit ñu dëggu borom yi pas-pas borom yi dogu na lépp oyof suñu kaw ñu nangul yàlla te mooy nangul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi nee na lu ñuy digal ne nañu fexe bu ñu tax mukk li yàlla tere nañ ko bàyyi li yonent bi tere nañ ko bàyyi li yàlla digle nañ ko def li yonent bi digle nañ ko def ne bu ëllëgee yàlla boole fay ñu jéggi siraat ànd ak Seydina Muhammad dugg aljanna ne yëngu-yëngu jamono yi kese la neen la yàggul wayul weyul ne ana ñu fi nekkoon président dem nañu kii fi nekk dana dem kenn du biir bel seeru yàlla ne ministère bi nga nekkoo ci woon danga fa jógee keneen ñëw fa bay laa yow mi diin ne coow yi ñu coow seen poos rek buñ leen nax buñ leen niru ci giraawaale bu ñu tax ngeen doog ak seen i mbokk ne na ngeen wax yàlla wax yonente bi li waa addina yi dafay rab dafay jeex ne ana communisme wala communiste yi ana Karl Marx philosophe bu mag boobu ana Leningrad wala Vladimir Lenin ana Staline ñoom Gorbatchev Andropov Chernenko ana ñu Friedrich Engels ana ñu ne xalaat ñi àndoon ràpp na ànd ak ñoom jeex nañ takk ana Mao Zedong demoon na ba Sinwaa yi di naan yàlla la dee nañu suul nañ ko ana ñoom Sékou Touré ana ñoom Modibo Keïta ana ñoom Jomo Kenyatta ne ñëpp jeex nañ ñi fi nekk it ci yoon boobu rek lañ ne boo waxee dëgg ñu fexeel la
jox leen ko alal kopp leen ko jox leen ko ay millions ay chèque ay 4x4 ay 8x8 ay passeport diplomatique kopp leen ko sotti leen ko alal bi ay 100 millions fekk mu noppi ne bu ñu xeppee kopp jëriñul ñu xupp la ne yóbbu leen ko police yóbbu leen ko gendarmerie na dem dikk nañ ko tiital nañ ko yónnee ay nit ne bu ñu telee ci loolu xam ne yow yàlla kese nga am na fu ñuy mujjee fan la ñuy mujj bu ñu la xoppee fekkee woo leen ñu xupp la fekkee woo leen ñu taamal la fogg mooy lan mooy di la nax rek sëriñ bi bu dul woon yow nawet bi du baax sëriñ bi sa ñaan moo tee réew mi te yow bu di taxawee sa buntu ndéeg ne salaamaaleykum nga ne ko kooku kan la ne yow lay defaree nawet ah li ay caaxaan la rek sëñ bi nee ne nañu ànd ak Seydina Mohamed partem boobule du xeewi du dellu ci ginnaaw du daanu du folleeku ne jamono yi passé ne benn journaliste bu mag ci réewu Angleterre moo tuub dugg ci lislaam jigéen la ñu koy naan Lawrence Bush ni lii yéem adduna bi fi mu toll ci xam-xam ñi ko xam mu nangoo sukk ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di bindi di wax lii tiital tubaab yi lool seen kilifa yaa ngi tuub rek seen borom daraja yaa ngi tuub rek ne kon léegi nañ yàqu turu lislaam fu tara takkee rek ñu ne jullit yi la ne fekk ñoom ñooy tooñ jullit yi ay montage la rek ci Palestine ci Irak Afghanistan ci Somalie ci Soudan fu nekk rek ñu ngi yëngal pour l'islam bañ a am doole ne sang bi ne waaye wallahi ne yàlla aar na diine dana yàgg fu mu war a jëm ne nañu topp mag ñu baax yi xaadimu rasul alxaaji Malik maam alaaji Abdoulaye Niass limaamu laay Cheikh Umar Fuutiyu seen njaboot yu baax yi borom be jaww bu leer bi Alaaji Abdul Aziz Dabaax ku tedd ku sell ki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu yàggul ci Darfour fii ci Soudan rebelle yi ne dañuy jàpp militaires yi wala homme de tenue yi bëgg leen a rey ba tàmbal ñu bi gis njël yi xale yi di def di ci def photo sëriñ si ñu gis photo Baye Niass ci baatu benn militaire rebelle bi ne def ngeen musiba de kii njabootu seexal islam la photo mu ngi ni ci baatam bàyyi leen soldaar yi te fekk kooku rek moom rek moo nekkoon njabootu seexal islam mu muccaloo homme de tenue yëpp gis des yëpp te waaye seexal islam mu ngi tëdd fii ci Kaolack mu ngi mosal ay nit ci biti ne lii góor yàlla rek moo ko mun sëñ bi nee ne kon nañ ànd ak nit yàlla yi ñii lii nit ñi dig ay digg kese la bu ñu waxee fukk ñu def benn juróom-ñeent yi ñu sànni ci àll bi du campagne baa ngi ñëw léegi ngeen gis ministre yi gis chef d'entreprise yi ñuy dugg ka génne buñ la joxee loxo
ci kaw gi bu ñu génn rek ñu dem ci lavabo yi raxas ko ndax ñu ngi lay seexlu bos boo leen joxee baat ba ñu falu boo leen gisati ne dana géej de ne sëñ bi nee na nañu topp yàlla mu ne nañu topp Seydina Muhammad nañu màggal góor yàlla yi ne jaageen jëf te bu leen wàccagum ne jaageen jëf te bu leen wàccagum ne lu ñuy ñaan ne bagaas yëpp lu mu dikkee woon ne lillaahi wa li rasuuli ne lépp delloon ci place am ne ku ko def ku ko deful ku ko def wala nga def lu ko munoo ko waaye nga yebal ci nit mu wutu la ne yàlla na wuutu sa coone àdduna wuutu sa coone yomal qiyaamati ni tànt bi rafetee seen dund la yàlla na rafetee noonu ni ngeen ko taaralee yàlla na yàlla taaral noonu ne képp ko dugg ci tànt bi da nga bég sa xol dina neex ne ñi ne nekk lañ ba regg foog loolu moo am sax sëñ bi lekk nañ ba regg ne alhamdulillahi rabbil alamin toog nañu wax yàlla wax yonent bi ne alhamdulillahi rabbil alamin ne benn bés bi ne mun na far mboolam bakkar yi ci zahir ci baatin ne yeggale leen ne li neexoon ci kaw boobul li neexoon ci kaw bool bi li ci ron bool bi moo ko dax tajri min tanha al azhar wa al axiratu xayrun laka min al ula ne ndab yépp delloo defaru ba faw آمين الله يا رب وافتح لنا آمين جميع أبواب الخيرات آمين الله يا رب. وبيبان الأرزاق آمين فتحا قريبا آمين فتحا مبينا آمين فتحا شريعا آمين فتحا شاملا آمين الله يا رب. فتحا آمين تجل في العزة آمين الله يا رب. والشرف آمين والمجد آمين والبهجة آمين والبهبوة آمين الله يا والبهاء رب. آمين ونيل المراد آمين والمرامى آمين والمقصود آمين والمقاصد آمين وقلاج من آمين الحوائج آمين من الضرورات آمين والكماليات آمين الله يا رب. ربنا آمين لا تغيب رجاءنا آمين الله يا رب. ربنا آمين لا تغيب رجاءنا آمين الله يا رب. ربنا آمين لا تغيب رجاءنا آمين الله يا رب. صبر أعمالنا آمين الله يا رب. اقضي حوائجنا آمين الله يا رب. بمحض فضلك آمين يا رب. وبجود كرمك آمين يا أكرم الأكرمين آمين الله يا رب. يا ذا الجلال والإكرام آمين الله يا رب. والله يعصمك من الناس آمين الله يا رب. والله يعصمك من آمين الناس الله يا رب. والله يعصمك من آمين الناس الله يا رب. دعوهم فيها سبحانك آمين. اللهم وتيتم فيها السلام آمين. فيها السلام آمين. فيها السلام آمين. فيها السلام آمين. وآخر دعواهم آمين. أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة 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 ñu ngi delluwaat sant yàlla bu baax a baax mais di sukkaat ci mag kanamu mag yàlla bi nee ñu ko ñaanoon yépp yàlla def na ko ne alhamdulillahi rabbil alamin ne daaw muy gàmmu ne boole wudoon bokkam ñi fekk ren ne bu xëyee rek ne dana téye ne du yendu ne gannaaw dem wuy ji boromam ne bu yendooy tamit ne dana téye ne du fanaan bu guddee it bu ko njël fekkee àdduna da koy bett ne saa su ne mu ngi waajal boppam ne mu ngi ñaan boromam bu mu naagu mukk li munta nekk rek ne dina rafet njort ci yàlla
ne waaye day téye rek ne bañ koy andi àdduna tàgguñu ko ne buñ koy yóbbi duñ ko tàggu ne mu ngi sant yàlla fu mu ak numu ak saa su mu doon fu ko yàlla def rek baax na ne dundam yépp ci jàngale la ko def ne bu mu nekkee fukki at ak juróom dem ci fukki at ak juróom benn ne yàlla dimbaloon na ko ne daa mu doon delloo téere ne téere bu ñëw rek dana ko jàngale du mosa bu mu mosa jàng ak bu musul jàng ne yàlla moo defoon loolu ne du ngóoram du mati-matim ne yërmande yàlla la di jëm ci jaamam ne ba tey ji mu ngi jàngale ne bara muy ñëw ci borom aajo yi dana jàngale ba téere yi fa nekk yépp jeex mus doog a ñëw ci borom aajo yi ne lii rekk mooy dundam baagante ci xam-xam baagante ci jaamu yàlla yi ne sang bi ne moom génne àdduna ne du ko sonnal benn waxtu ci yàllay kese du dul yàllay kese moo yem ci moom alhamdulilah nee na mu ngi leen di ñaanal ne saa su mu doon rek nañu nangu ko gëm ko ne xam ne benn jaamu yàlla bu ñëwoon àdduna la motali la liggéeyam woo na ko ne lii kepp la kenn mu déranger kenn ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ne kenn reyul ku dul yàlla maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah kitaaban waajalan sang bi nee na ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ne xalal nañu yoon bi jàngale na bind na ay téere ne lii dong la ne dénkaane nañu digle nañu tere nañu ne li ñu mën a doon jaam yi jéem nañ ci lu bëri bëri ne yàlla bu yàlla tas yaakaar yi ne yàlla bu mu gis ay jëfam ne jëful dara ne ki jëf yàlla kese la ne dafa jaar ci loxoom mu jotale ko jaami sang bi nee ne yàlla dolli jaami ne bu ñu jaxasoo mukk ne nañu doon ay nit ñu wér doon ay nit ñu dëggu boroomi pas-pas boroomi dogu na lépp oyof suñu kaw ñu nangul yàlla te mooy nangul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi nee na lu ñuy digal ne nañu fexe bu ñu takk mukk li yàlla tere nañ ko bàyyi li yonent bi tere nañ ko bàyyi li yàlla digle nañ ko def li yonent bi digle nañ ko def ne bu ëllëgee yàlla boole fay ñu
ñu jéggi siraat ànd ak Seydina Muhammad dugg aljanna ne yëngu-yëngu jamono yi kese la neen la yàggul wayul weyul ne ana ñu fi nekkoon président dem nañu ki fi nekk dina dem kenn du biir bel seeru yàlla ne ministère bi nga nekk nekkoo ci woon danga fa jógee keneen ñëw fa bay laa yow mi diin ne coow yi ñu coow seen poos rek buñ leen nax buñ leen niru ci giraawaale bu ñu tax ngeen toog ak seen i mbokk ne na ngeen wax yàlla wax yonente bi li waa addina yi dafay rab dafay jeex ne ana communisme wala communiste yi ana Karl Marx philosophe bu mag boobu ana Leningrad wala Vladimir Lenin ana Staline ñoom Gorbatchev Andropov Chernenko ana ñu Friedrich Engels ana ñu ne xalaat ñi àndoon ràpp na ànd ak ñoom jeex nañ takk ana Mao Zedong demoon na ba Sinwaa yi di naan yàlla la dee nañu suul nañ ko ana ñoom Sékou Touré ana ñoom Modibo Keïta ana ñoom Jomo Kenyatta ne ñëpp jeex nañ ñi fi nekk it ci yoon boobu rek lañ ne boo waxee dëgg ñu fexeel la jox leen ko alal kopp leen ko jox leen ko ay millions ay set ay 4x4 ay 8x8 ay passeport diplomatique kopp leen ko sotti leen ko alal bi ay 100 millions fekk mu noppi ne bu ñu xeppee kopp jëriñul ñu xupp la ne yóbbu leen ko police yóbbu leen ko gendarmerie na dem dikk nañ ko tiital nañ fa yónnee ay nit ne bu ñu telee ci loolu xam ne yow yàlla kese nga am na fu ñuy mujjee fan la ñuy mujj bu ñu la xoppee fekkee woo leen ñu xupp la fekkee woo leen ñu taamul la fogg mooy lan mooy di la nax rek sëriñ bi bu dul woon yow nawet bi du baax sëriñ bi sa ñaan moo téye réew mi te yow bu di taxawee sa buntu néeg ne salaamaaleykum nga ne ko kooku kan la ne yow lay defaree nawet li ay caaxaan la rek sëñ bi nee nañu ànd ak Seydina Muhammad partem boobule du xeewi du dellu ci ginnaaw du daanu du folleeku ne jamono yi passé ne benn journaliste bu mag ci réewu Angleterre moo tuub dugg ci lislaam jigéen la ñu koy naan Lawrence Bush ni lii yéem adduna bi fi mu toll ci xam-xam ñi ko xam mu nangoo sukk ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di bindi di wax lii tiital tubaab yi lool seen kilifa yaa ngi tuub rek seen borom daraja yaa ngi tuub rek ne kon léegi nañ yàqu turu lislaam fu dara takkee rek ñu ne jullit yi la ne fekk ñoom ñooy tooñ jullit yi ay montage la rek ci Palestine ci Irak Afghanistan ci Somalie ci Soudan fu nekk rek ñu ngi yëngal
pour l'islam bañ a am doole ne sang bi ne na waaye wallahi ne yàlla aar na diine dana yàgg fu mu war a jëm ne nañu topp mag ñu baax yi xaadimu rasul alxaaji Malik maam alaaji Abdoulaye Niass limaamu laay Cheikh Umar Fuutiyu seen njaboot yu baax yi borom bejaaw bu leer bi Alaaji Abdul Aziz Dabaax ku tedd ku sell ki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu yàggul ci Darfour fii ci Soudan rebelle yi ne dañuy jàpp militaires yi wala homme de tenue yi bu ko leen a rey ba tàmbal ñu bi gis njël yi xale yi di def di ci def photo sëriñ si ñu gis photo Baye Niass ci baatu benn militaire rebelle bi ne def ngeen musiba de kii njabootu Seex al Islaam la photo mu ngi ni ci baatam bàyyi leen soldaar yi te fekk kooku rek moom rek moo nekkoon njabootu Seex al Islaam mu muccaloo homme de tenue yëpp gis des yëpp te waaye Seex al Islaam mu ngi tëdd fii ci kaw la mu ngi mosal ay nit ci biti ne lii góor yàlla rek moo ko mun sëñ bi nee ne kon nañu ànd ak nit yàlla yi ñii lii nit ñi dig ay digg kese la bu ñu waxee fukk ñu def benn juróom-ñeent yi ñu sànni ci àll bi du campagne baa ngi ñëw léegi ngeen gis ministre yi gis chef d'entreprise yi ñuy dugg ka génne bu ñu la joxee loxo ci kaw gi bu ñu génne rek ñu denc ci lavabo yi raxas ko ndax ñu ngi lay seexlu bos boo leen joxee baat ba ñu falu boo leen gisati ne dana géej de ne sëñ bi nee na nañu topp yàlla mu ne nañu topp Seydina Muhammad nañu magal góor yàlla yi ne jaageen jëf te bu leen wàccagum ne jaageen jëf te bu leen wàccagum ne lu ñuy ñaan ne bagaas yëpp lu mu dikkee woon ne lillaahi wa li rasuuli ne lépp deloon ci place am ne ku ko def ku ko deful ku ko def wala nga def lu ko munoo ko waaye nga yebal ci nit mu wutu la ne yal na wuutu sa coone àdduna wutu sa coone yomal qiyaamati ni tant bi rafetee seen dundu la yal na rafetee noonu ni ngeen ko taaralee yal na yàlla taaral noonu ne képp ko dugg ci tànt bi da nga bég sa xol dina neex ne ñi ne nekk lañ ba regg foog loolu moo am sax sëñ bi lekk nañ ba regg ne alhamdulillahi rabbil alamin toog nañu wax yàlla wax yonent bi ne alhamdulillahi rabbil alamin ne benn bés bi ne mun na far mboolam bakkar yi ci zahir ci baatin ne yeggale leen ne li neexoon ci kaw boobul li neexoon ci kaw bool bi li ci ron bool bi moo ko dax tajri min tanha al azhar wa axiratu xayrun laka min al ula ne ndab yëpp delloo defaru ba faw amin allah ya rabbi وافتح لنا amin جميع أبواب الخيرات آمين الله وبيبان الأرزاق آمين فتحا قريبا آمين فتحا مبينا آمين فتحا شريعا آمين فتحا شاملا آمين الله يا رب فتحا آمين تجل في العزة آمين الله يا رب والشرف آمين والمجد آمين والبهجة آمين والبهبوة آمين الله يا رب والبهاء آمين
ونيل المراد آمين. والمرامى آمين. والمقصود آمين. والمقاصد آمين. وقضاء جميع آمين. الحوائج آمين. من الضرورات آمين. والكمالات. آمين الله يا رب. ربنا آمين. لا تغيب رجاءنا. آمين الله يا رب. ربنا آمين. لا تغيب رجاءنا. آمين الله يا رب. ربنا آمين. لا تغيب رجاءنا. آمين الله يا رب. صبر آمالنا. آمين الله يا رب. اقضي حوائجنا. آمين الله يا رب. بمحض فضلك آمين يا رب. وبجود كرمك. آمين. يا أكرم الأكرمين. آمين الله يا رب. يا ذا الجلال والإكرام. آمين الله يا رب. والله يعصمك من الناس. آمين الله يا رب. والله يعصمك من آمين الناس. الله يا رب. والله يعصمك من آمين الناس. الله يا رب. دعوهم فيها سبحانك. آمين. اللهم وتيتم فيها السلام. آمين. فيها السلام. آمين. فيها السلام. آمين. فيها السلام. آمين. وآخر دعواهم آمين. أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.